nekkatul koo xam dañ koy présenté muy Babacar nekk ci Albourakh démb nag yaakaar naa ne Aziz Baye Ndiaye woo ñu fee ci arène nationale grand combat doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine tey nag ñu toog ak ñu taxaw ak Babacar fas yéene koo laaj peut-être préparation bi nan ngeen ko tuddee ba événement bi réussir noonu. waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ñu nuyu ñu yóbbu ay xel ci différentes plateformes yi nga xam ne moo fi nekk di leen wax ne dañ ko ne abonné ba seen notification pour am lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ngeen mën ko am en temps réel ndax yaakaar naa métier bi kenn moomu ko liggéey rek dafa fayeeku ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp tamit di ñaanal way daw li yàlla yónnee te xaar leen àjjana di ñaan tëdd si loolu lopitaan yëpp yàlla fukki seen bopp waaye dañu fàtte bu caabi féere ginnaaw ñu leen ñaan suñu borom dimbali ba dellu saa suñu boy bu baax a baax ndax jum te di wees te seen suñu borom a koy sàkkul ko bopp waaye mi ñu ngi ne diaspora bi fépp koo xam ne doomu réew maa ko ñu lay nuyu di la jaajëfal di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax waa démb événement bu amul solo la woon si làmb muy bisu le 21 juillet Albourakh dafa ñëwoon ren ak nee nañ ñëwee woon ginnaaw ñu jógee si la 5 mai diggante Sa Thiès ak nga xam ne mooy Eumeu Sène ñu jógee foofu ñëwaat le 30 juin Ama Baldé Gris Bordeaux te mu ñëwaat ci le 21 juillet diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine muy combat boo xamante ne nii àdduna dañ ko doon xaar muy événement boo xam ne àdduna dañ ko doon xaar la gis nga combat yi nga xam ne moom si total Albourakh bu ñëwee événement lay tëggul li nga xamante ni mooy benn combat ñaari combat day tëgg événement ba pare que borom ambiance boo xamante ne nii pour amateur yi bëgg jëm bu ñëw si arène nationale nga xam ne nii kontaan nga dégg nga waaye dafa amul judd ci làmb ji. lan moo ci dugg. dafa amul si judd muy Yékini ki nga xam ne mooy Mohamed Ndao Tyson. waaw daa révolutionné li nga xamante ne mooy la lutte sénégalaise waaye Balla Gaye 2 dafa libéré li nga xamante ne nii mooy la lutte sénégalaise boo déggee may wax loolu. Yékini na fi nekk Mohamed Ndao Tyson dafa nekk valoriser lamb ba mu àgg si ay millions Balla Gaye 2 ñëw fi fekk fi ñi nga xam ne ñoo mën ci lamb Yaxya Diop nekk ci lamb mbër yëpp ko amul la conseil am laa soxla mbër amateur yeeg amul la bépp dox seen xel nga leen gëm ma daan ak daaru daan rek laa gëm Balla Gaye 2 ko doo dara daan ko nekk roi des arènes à l'âge de 25 ans Tapha Tine àdduna ñëpp de Tapha Tine moom mën ci lamb te mu koy dem daan ko à la manière kon yaakaar naa ne mën nañu wax ne mooy moo libéré li nga xam ne mooy li Sénégal moom Balla Gaye 2 te ñu bëri dañoo gis ni Tapha Tine li mu ne dafa Balla Gaye 2 mu dugg si gàllankoor kor ko xeexam moom yóbbu ko ardo déglu ko daal koy daan. ndax Tapha Tine démb ni mu bëree combat bi la woon a bëree wala. non war woon abandonné combat bi. nan la ko woon a abandonné. ni mu war a abandonné combat bi mooy dafa doon toog parce que commencé na ko combat bi toog ci ay tànkam direeku Balla Gaye jugee ñu koy gis mu doog ko contrôle mu taxaw commencé na ko Balla Gaye rek ñaari pas mais à la fin ko bàyyi bu mu ko bàyyee Balla Gaye du ërtool ko ërtool ko dina Balla Gaye ami fi ñëw ci kawam. kon sama juuma da ngaa bëgg ne Tapha Tine daa woon a déréglé combat si déplacement la dara. waaw dafa doon taxaw samp jaago ak Balla Gaye 2 xeex moom xeex ko sax wàcc toog ay tànkam Balla Gaye déclenché ko mu doog ko mu taxaw. dañoo gis Tapha Tine dafa dem seeti ji ndoxtu bëri. waaw. daa dem jàppante ji seeti ndoxtu bëri te ku xam Balla Gaye 2 xam loolu avantage am. Balla Gaye 2 bu am ko 80% du neex a bëreel ndoxtu bëri daa nekk ci moom dafa am loo xam ne ko ëppale Tapha Tine muy maanaam muy am vivacité Tapha Tine dafa lent Tapha Tine ay bëri ay réaction ci lamb daa yéex moo tax wuureeg bëre bi si Balla Gaye wu ma wuureeg Balla Gaye si bëre arrangé wu ko woon lu ko arrangé mooy taxaw xeex samp jaaga ne Balla tey dama lay duma te noonu la ko wax da nga war a duma balaa ma koy daan ndax su ko duma lu ko daan ba pare dafa ko sóoraale ko xaw a sóoraale dafa xaw a mel ne Balla Gaye ngay bàyyi xel gaan mooy Balla Gaye te Balla Gaye de ku koy sóoraale bàyyi ko xam ko daan koy sóoraale doo ko daan waaw wante ngeen jël génn si ampleur waaw mais est-ce que moo dem si àdduna mais nee nañ bu ko ne da ngay waaw non maanaam ndax li ngeen ci teg yéen waa Albourakh non non ala munti àll Modou Lo mooy le roi des arènes mais ampleur bi liñ ci wax yëpp ku ko jël mais loolu tamit bu yàggee si doole waa non ba léegi lamb mooy gagné lamb si gagné ndax lamb ba léegi lamb si gagné ndax yaakaar naa la cour de l'empereur boo demee Europe ñaata coupe la ñuy joué dañuy joué championnat coupe bas Real lan la jëlu championnat jëlu Ligue des champions Stade de Mbour championnat Sénégal Stade de Mbour moo jël coupe du Sénégal te moo jël championnat technique football seen football boobu ñu jékkaay moom la ñu mën a valoriser comme loolu waxatumaa lamb yi nga xam suñu consommation locale la ñoo ko moom foo naa si yooyu boy dégg naa Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène avancé la ngeen
non waaw loolu parce que Eumeu Sène moo génn les sorties mën naa ko juróon man mu ni combat empereur bi pour la couronne de l'empereur moom bëgg naa bëri la couronne de l'empereur. mais dégg naa Baye Ndiaye jox na ko avance de. waaw moom Eumeu Sène moo wax loolu daal doo ci mën a Eumeu Sène wax na loolu te enquête de li nga xam ne la DG Aziz Ndiaye wax nee na Balla Gaye di si extraordinaire combat kon daal doo ci mën a dégg daal déwén di duwee dinañ dina saison bu neex a neex. mënuñoo ñëw. jaajëfal jaajëfal naa la baax jaajëf.